jaa ngeen jëf mbokk yi yéen yi nga xam ni yéen a ñuy diglu ci seen bii di Amar Production ngeen di ci ànd ak seen mbokk Khadim Amar jàngat yu am solo jëm ci nga xew ci réew mi. ñu gis nag semaine bi gis nañ kii di Ousmane Sonko moom génn na daal di def ay propos yu am solo waaye tamit ñu gis ni ma ngay amal liggéey yu am solo foofee ca mairie bu Ziguinchor ndax gis nañ nawet bi mu dem ba jeex ñu gis ni Ziguinchor buy taw ndox mi mën naa wàcce nu nekk waaye bu taw bi sewetee da ngay gis ni ndox mi day dem loolu nag muy liggéey yu am solo yoo xam ni kii di maire Ousmane Sonko ma ngi koy def foofee ca Ziguinchor muy fexe ba xiirtal askan wi kanaal yi nga xam ni moo war a jàllale ndox mi ñu koy fattarti waxtu wu nekk. xam nga loolu dafa am solo ci kilifa maanaam nga fexe ba njaboot gi li ngay def ñu gëm ko Ousmane Sonko nag sens bi mu am mooy li mu nekk ñi mu àndal dañ ko gëm maanaam tey bu ni leen weex na ñu xool xam ni dafa weex dañ naan ko tàll waaye du weex ba pare ñu naan ko waaye fee am na gàkk-gàkk wala nangam waaye tamit kilifa dafa am solo ñi muy àndal loolee muy teg saa bu ko tegee luñ ko gëm-gëm-gëm ñu itiji ko te Ousmane Sonko ñi mu àndal dañuy jàngat maanaam bu tegee benn acte dañuy xool lii mu teg lan la su ko defee bu fekkee lu weex la dañ naan ko weex na tàll su fekkee lu ñuul la dañ naan ko lii kat ñuul na ko waaye nag bu jëlee lu ñuul teg ni lii daa weex gars yi dañ naan ko luñ gëm Ousmane Sonko dañ naan ko yow gëmuñu la yow Ousmane Sonko acte yi ngay teg ndax dañoo gisoon nga naan weex na ñu moo tax ñu ànd ak yow naan tàll nga naan ñuul na moo tax ñu ànd ak yow naan kukk waaye tey da ngaa jël lu ñuul nga ni daa weex duñ ci d'accord ak yow lii mooy procès bi nga xam ni ñi ànd ak Ousmane Sonko moom la ñuy dund. moo tax bi mu jiitee Ziguinchor da ngay gis ni mbooleem dëkk bi dafay set ndax bu ne damaa bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo defar dëkk bi da ngay gis ñëpp dañuy génn parce que dañoo gëm ni kii li mu leen di woo lu baax la ci ñoom te gis nañ dëgg googu kon da leen a woo ci dëgg gu leer nañ ñoom ñu gis ko mu ni kat nañ fattarti canal yi nga xam ni mooy tax ñu mën a ndox mi mën a jàll ñu def ko bañ ko defee gis résultat bi moo gis ni tamit nit ñi war nañoo mën a dimbalante ci seen biir xam nga avant muy far waxoon na day créer li ñuy wax monnaie locale ñëpp di ko coow naan Ousmane Sonko monnaie locale dafay bëgg indi xaas bu bees waa dina xam nan la koy defaree xaas boobu xawaaye monnaie locale nekkul ni da ngay folli franc CFA indi beneen monnaie buy tudd monnaie Ziguinchor wala buy tudd monnaie Casamance déedéet monnaie locale dafay yomb maanaam solidarité bi nit ñi di def mooy fexe ba tënk ay mbir ni ku joxe nangam ñu jox la nangam man kat damaa am téeméeri dàll ñaari dàll laa ci soxla wala ñett wala ñeent dàll yeneen juróom-ñeent fukk ak juróom-benn yépp soxlawuma ko nu ma koy def dama koy jaay waaye gis naa ni benn dàll bu ne téeméer lay jar maanaam ci misaal dama lay jox misaal rek léegi ma soxla benn pâte dentifrice buy jar téeméer kee soxla ay dàll te moom day jaay ay pâte dentifrice mu ni dàll yi comme téeméer lay jar jox ma dàll yi man ma jox la pâte dentifrice bi léegi n'est-ce pas jox nga ko téeméer loolu monnaie la li nga ko jox noonu monnaie la kon monnaie dafa yomb moo tax boo demee ci yeneen réew da ngay gis li ñuy wax ay bitcoins ak ay litecoins xeeti yooyu ngay gis ay monnaie la yoo xam ne ni ci local lay créé wu mooy dañuy déggoo ci dara li nii nangam la ku ko joxee ci xaalis bi nangam la ciy toll ku ko joxee ci marchandise nangam lay tollul ci marchandise mi kon loolu yëpp ay xeeti monnaie la nga gis ni sax même acte boobu suñu maam yi da nga leen gis naan diw day yor pepp ci këram mu ni neel diw naa ko jox ñaari àndaari pepp mu jox ma kilo ceeb ndax man kat ceeb bi ma amoon war koo togg dafa jeex gis nga xam ne kon ñoom dañ daan jënd ak jaay ci monnaie locale maanaam mooy yi jumtukaay yi ñu am ci seen biir moom la ñuy weccoonte ci seen biir muy jënd akum jaay kon Ousmane loolu mu wax ni monnaie locale loolu dafa fekk lu mën a nekk la solidarité ak nit bu ñu jàppoo bennoo mu wóolin ci ak solidarité loolu day tax naataange gën a bari waaye tamit bu xoolee xaalisu mairie bi li mu doon def fu mu daan dugg te jaadul yoon mu fexe ba coupé loolu comme ni mu ko waxee raxas gi mu raxas mairie bi nga xam ni kenn nit
dañ daan ko déposé ñaari dossier muy fayeeku ñaari salaire ci kenn nit nga xam ni kooku salaire am ak beneen salaire ci tur boo xamee ni beneen tur la mu koy jël di ko def ci poosam loolu mu fexe mu raxas gi mu ko raxas loolu day économie sa xaalisu maire bi ba maire bi li mu bëggoon a liggéey mu def ko ni mu ko bëggee kon Ousmane daal gis nañ ni jamono bii moom wax dëgg yàlla ma ngay teg ay acte foofee ca Ziguinchor waaye nag loolu bu ko defee na wóor ni jàppal mi ngi ciy jàppawaale président bi parce que président bi réew mi yépp la war a liggéeyal kon benn maire bu nekk ci réew mi bu taxawee def comme Ousmane Sonko président bi bu tëddee day nelaw xaw ma nag président mi ngi koy jàngat xaw ma jàng waaye benn maire bu nekk bu defee comme Ousmane Sonko ni mu def président bu tëddee day nelaw kon coow yi koy dal yépp sax du ko dal kon président bu gisee maire bu mel ni Ousmane Sonko da ko war a féliciter jaajëfal ko teg ko ci kaw donte nag ay adversaire politique lañu juboo wuñu mais Ousmane Sonko la muy def ci Casamance moom mairie buñ ko dénk la de waaye tamit na wóor ni kiñ dénk réew mi mu war a sàmm àqiwaar réew mi yépp kooku ma ngi ko cay jàppale ci côté mu ngi koy defal ci côté kon kooku bu tëddee daa war a nelaw ci côté boobu waaye tamit war naa wax xam ni ki kay def kat dëgg la mi ngi xëccoo ak moom siège bi soxla na siège bi ma soxla siège bi bu xëccoo ko jotee ñu xëccoo waaye nag fi mu nii ñu toll nii lii nga def nii moom dama la ci jaajëfal dama la ciy félicité nit ak koo mën a doon nga di président nga di kilifa boo mën di doon soo gisee ci njaboot gi kenn ku bokk ci sa njaboot def lu baax loo ko mere loo ko jàppal da nga war a félicité kon nag Ousmane Sonko ma nga ca na ñëpp maire yëpp def ni moom dinañ dikkaat ak yéen ci beneen jàngat ci beneen suur ci Amath Production jaa ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.